mudin nana ak liggey kay bi saytu walu wergu yaram gi ñom ñoo ekati ngir jox xalé yi garabi san ak vitamin A lan moy san ak naka la nit di amé san san doomi jangoro la bo xamné mu ngi dekk ci suñ biir bi difa lek difa dundé san ni nga xamné non la ko nit di amé modi nen bo xamné mu ngi bayé ko ci dem kama wala bok seben bo xamné liko ya xam modi souf wala lek wala ndox bo xamné mu ngi nekk ci bërepp yo xamné setut ki nga xamné nak mo am san liko dal moy né dina gëna louf dina ñaka deret tayit dina ñaka li ñoo wax vitamin A ci yaramam dina tahit be dina wañi magayi gune gi dina waral bir bu daw mir ak waccu tayit dina tax xalé bi di febar rek manam hibon jamono ji ci nek nak di jox xalé yi garabi san li di ñeri ñam moy dina yok wergu yarami gune gi dina ko dimbalé ci magayam xalé bi dina don xalé bo xamné dina sawar lol jamono bu ci nek dina tahit xalé bi dina maganim wara magge tayit helmi dina neex ci janga dina dimbalé it xalé bi mu muna mucca ci ay febarantu yu ndaw yo xamne mu ngey dal gune yi naka la ñoo muna gisé nak ne suñ gune yépp naan nañ garabi san bi ñu yobbu ko ci fi nga xamne modi l'hôpital yi ñu gëna jégué su ko défé ñu jox ko garabi san jox ko it vitamin A vitamin A nak ñeeri li nga xamne mo ci nekk modi dina wañi febar yi nga xamne modi dal gune yi su ko defé nak xalé yi ñoy yobul hôpital dina wañéku dina wañi sax xalé yi nga xamné ñoy tëdd ci hôpital yi dina wañi ñaka dérë ci suñ biir dina wañi bot yu naxari ci guddi ak lepp lo xamné rek modi yaax suñ bot dina mëna muccal gune yi wañi lepp lo xamné modi faat bakani gune yi témèr bu ci nekk ñaar fukk ak juroom be ci fanwer ak juroom ngir nak suñ xalé yi am vitamin A bu doy nañ leen jox capsule vitamin A yi bepp xalé bo xamné amna juroom benni wèr be ba mo amé juroomi at war nañu ko jox capsule vitamin A yi juroom benni wèr yu ci nekk fatale ku lenn san dafa rol suñ gune yi bepp xalé bo xamné amna benn at be ba mo amé juroomi at war nañu ko jox benn ci li nga xamne modi garabi san yi ni vitamin A da fay sowe bakkan teet amna ci l'hôpital yi nga xamne ño nek ci bir rew mi yeb All your troubles of bad dreams, sickness, barrenness, hopelessness, misfortune can be a thing of the past? Come to Winners Chapel Manjaikunda, the home of signs and wonders, where your dreams of traveling, prosperity, promotion, marriages, fruitfulness, healings and deliverances can come true without struggles. Join Pastor Dominion Adebayo for the Word of Liberation on Sundays. First English service 8:30 a.m. Second English service 10:15 a.m. Wolof service 8:30 a.m. Power Communion service at 6 p.m. on Wednesdays. Winners Chapel Manjaikunda. Come for your life-changing experience. You turned my morning into dancing. You took my shame and gave me fame. For many decades, development was an illusion to the people of the Gambia. Now it's a reality felt by each and every Gambian, visible in every corner of the country.
qualitative leaps forward in making the population healthier, with wider opportunities for education and gainful enterprise, marked the first measure of JAMI's leadership. This man has become the veritable architect of a new Gambia, carved by his ingenious hands. Across the country, iconic facilities and structures continue to symbolize the goods that JAMI and his administration have been delivering to Gambians. For Professor JAMI, development is not an end, but a process that must be steered with renewed energy. Without infrastructure, forget development. The president has believed in us, the young people, gives us the right environment, just the right chemistry for us to be able to perform. And today we are proud to say the sky is the limit and we shall prevail. With such vigor, JAMI leads the Gambia's onward journey towards greater progress and development. Gambia masale foto, Gambia masale foto, Gambia masale.